Muawiya bi mu faatoo ci Madina bu ñu fàttee xare Tabuk yonent bi daa jeg gis asamaan si jant bi poussière mu ne lu waral lii Seydina Jibril ni cëpp ni ko Muawiya moo faatu malaayka yi ñëw nga xam ne ñu ay 70,000 malaayka ñoo ñëw war koo jullee seen laaf yi moo waral jant bi poussière yàlla ay mu ne ko Muawiya moom noonu def ba am daraja bi mu ne daa jàng xul wala ahad rek xul wala ahad rek la daa jàng ci la amee daraja bii mu daal di wax ni xul wala ahad saar wi ñeenti aaya la xul wala ahad benn bi ñu ngi ko bind ci laafum Seydina Jibril allahu samad ñu ngi ko bind ci laafum Mikaayil lam yërit wala mu yurat mi ngi ci laafum Israfil ba ci des ma ngi ci laafum Asrail aaya bu njëkk mi ngi jëb Seydina Ababacar radiyallahu taala bu ñaareel bi mi ngi jëb Seydina Omar bi ñetteel bi mi ngi jëb Seydina Ali bi ñeenteel bi radiyallahu taala anhu daraja yàllaa koy joxe dëgg la yàlla lépp la maye loolu séesam bi mu toog joxe na ko jox na ko nit fii dëgg la de